sonu sama lu amay lu gay damay tok nopp ko samay mo lolou yow ya wala tok nopp nga melni ongul wa ha na melni samay samay wa xam soxna may wax wa wax di jeexna comme xamone nga nga jël bolé nga dem raxas ko fo raxasuma bo raxasul yow budé di nga lekkat ci mo nga wax yow moma tel lak ci tebbi tebbi fekk ma lof damay fuma lofé sulta ayta damay deulé ko so di fess nga man yow xana rof ki lof na raxasna raxasna lotna akay kon wa xamul ma beug xamal nga jema sansi sa melokan man dina la jappalé nga sangu ba set wi japp sa yaram mi fabba ko kotal ko bourras ko xemek bombu ba set wit watu dom dom adama melni nit ñi man dina la dajjal balu feug jaay ngay sangu di solo di sañse di ut ci xala yu bax yi mel na nga wara mel melni dom adama ya wara mel waye sa yi nga sonni da geej ni tege ko nele dama lay conseiller xass da dama la bëggal sama bop dafa dama la ñemté xol na ba set ba sepple dama la ñemté ta gannaaw yalla nak gis nga bu fekke sa nday neew fi sa bay neew fi jirim ngay doon te ñun ñi nga xam la fi yalla bayyi ñu no la wara jappalé war la sutural war la sam ar la te ni nga mel ni kat bu fekke dama dëkk yow ci kër gi kat dila sétane kat dama ci am daanu suñu borom waaw waaw te lool lay bañ waaw waaw dama ci am daanu suñu borom ndax dama bëgg kat waaw nga melni say morom waaw waaw sangu ba set wej ñaw bombu defaru nak di xagn lu neex ya ko watari di xol ci xalé yi waaw xalé waaw di sajj di écarté di def lu neex waaw waaw fi aduna aduna xel fi aduna joy sa yi xoté ku ni ak sa yi nga sol nek sa dal yi nga fi nek ni ku ne la jokk rek melni rek aw yabit melni rek seppi buñu sor day xama doy war waaw te man dama la ñemté lay ñemté ma kay fexé di ba neex ak ñata ma ya wax ya yow ko xam xamol yeewali xam xam ba nek ñota ma ndaysan ndaysan ma ko waxal ñu dala ndaysan nice yu ko sax ni xam pakay nga sa ñaan ñam yow yow gaay wala ñew da nga ñew na ni ma kay ñem teek ni muy def mo tax billahi nit bo wëru rek wëru lo wa sëri yow yow gaay la ñew da nga ñew ta waat ci yalla ba afta ba faré may ma wax rek faré nga faré na kay wala bu nga xam la dugg so ni xé nga leen ak xam bu nga wax leena nga leen sene nga joy ani lu nek yow ok sé way ma solo ma sama yi da xoté ba pa sama yi li yag mota day xoté sama ko yob ci job leg mu ñax ñop naay ben pakat balam yow ya solo jot wa nga dem ay solo wextal naay ay def wa ma wa ka yow wa ka yow ma ka yow suñ dawon suñ doxon leg han ñu da tan tek yalla xanga yalla han ma sama da tan do yalla sa yele bi ma sal ni fena waxama limay waxa mom ñank sama soxla dem sama waye wu mo ni nga mel sa tata yaalu ba ba ka la kay daw xana wa ba ba ragila yow yow ka mu dugu fi mox la mom weluma ma febal oh feb fa feb mo febal man ki sante yaalu bax bax ala man dof la waye pay tay mo mo waxi nit gëna la dugu fi asan dugu fi ma wax yow gol nga gol te def gol wa ko bu lay jewé ba ma wax la ko nga nit lo nulu nulu lo bañ ñu way bañ ñu diñ bu lo waya dom bu ko nulu nulu lu mo lo fe nulu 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 ci ga barak ci ga ala ko nda nga yelo ismin deling mu adat di yag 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 ba nga yok du jaay kenn ko amale kenn ko may li nga aw sante ko yalla nit li nga yalla may na jël lool way yow atan bëngal dam sa loxo bi kitim kitim di wax di fund ay sanexu ay xote xulal poy sama ray ay affaire yu lolu jigen ñokay te jigen yu bax sax dum ka def yow da nga ñop pu yedd mu da affaire mo lutun rek mo fakkali dama xam dama no xabisi rek wax ma suma tuddu la ñew di la yedd rek da te wax lu ma nakali dama bay ba nga yedd mo wax ma deglu ba akessa na affaire nga akessa atan gol nga sama lon gol mu gene yu football fi yow so lu gey taw ci dul dem ci neeg sa da nga appartement kon lol baxul ci yow sa modom sa waxe xangum dañ lay ñub la tal sa day pak pak yow defo do ko xaar da nga bëgg ëpp na ma ngi wax bi wax dama la deglu bi wax degluma atal so joge fi sa yele yi ngay so baxna ya nga so yele olaf yi lafet baxna la xala sa kol gi ngay jël diko koloné xolé def ni na la ko sané ko la yoy yoy baxul xana ay man legi nak baye nga def ni nga dem nga japp bom sel nga eh mbepe doyna say wax yi bëgg ëpp ta ya nga bëgg ëppati lo ëpp touru yow lan la ma di la o di jaamu yalla ci yow
geureumoma sante wam lu tok fi dama xaram mais man do am lo gis ci man dala nan nga xolé ci man ak loy gis ci man ak man ban façon lay doxal waxalama wala ban manière fi am dala ay façon la kay lan la han façon yi may def yeen façon la xolo façon yi may def façon la xalo xanga no xolo xal xal ni ko lan façon yi ma ban façon la deureuk nga deugul eh façon yi ma def ban façon la way xolo façon yi ban façon la lo ki lan lo mu do tadra fi façon am fi manière do nga fi am te ni ma mel ni ah du jeufit natou sunu borom la man duma wax ak yow allez-y ñoo bala tabax bi nga lan joxe shampoo ko le maka mom man lañ ko la ka amo dala di wol di tof ay digge na nga ay kee ay fo mu ram bul mu da bul mar mu wax umu da tay mak ay chebo ma lay deg xam nga la bëgg ay chemise daf ma wol keureum te daf ma wol ba son jiem ko lekatul ba sour nelawatul bam comment setti nga de bayima rek mo wax lekatul ba sour nelawatul bam mandit asandal netali ci lamini borom la daxé wa ko fi comme ning ko waxale asan gis nga ki sama xarit la sama lepp la musuma dem keureum ba ñoo tok ma ko say wax asan man dama la bëgg te bëgguma dul am la defar la la ilaha illallah man rek azulu bu taw yaay ciat doom neex ndem kor ñaka jeeg ñagama di guddi wa jajj he may ma borom fukk jikko yek ñaar bax gore tabe lewet mandu yewen la bir si sume ñaanu ma soxroma te as gor pir la te kep ku jëfënte man bo gesso am ndariñ muy tek te ndep de ci machine fulol reception gam 24 kor symbole fo dem tek ma fa wural aduna nga xol ba xam he xoloma de ha sa kam ko sor por mur dugar mbari bor keur masar ba ñakku rab bo fa deme fek fa taw yaay ciat dom neex ndem defaruma la nga dima def rek sa gemign gi xassaw xi du saf saf le mbay mayma sa gemign gi melni saf le mbay yow may yow may yow de dama papa ngay sa dof ni doko bay do tax sama yaaka do ma wo ba pare ba bay li may def ba pare dila popam yaay way diga nek ni wala do nek Papa gayi mana? Mereka fajar orang mereka gaji ni asal pun. Mama apa pun lah tuh. Ya pun. Masa sunopi sunopi dan itu bisa mudah. Papa, sunopi dan itu masa boleh jawab. Kau kau nak masa sunopi? Kau masa sunopi? Lo dia dia. Baik, jom kau Oke, okay. jero tanki bi. Rani ka santé moko wax. Bop lañu commencé après tanki jere. Molako. Wa. Dem information. Leg rax sa loxo. Jere loxo bi. Sonna nak li ci xamul la la nak. Ko gel rek ministre de la santé moko wax. Loxo bi. Ñi na dagay gal loxni. Nga nanana tuti. Nan mom bi moko def khalat moko yalla jappale nan khalat moko mu ñew fi sa yaay ñoo nga ka kay wax khalat moko duma ko ko isa yalla gisu ñu isa 2h yalla gisu ñu yalla yaa wé nan bala mu leegi nan rek sa yaay bu ñew nak boko waxe li nga xam lepp deug yo kay lo la ragale sama yaay yalla kay ngay ragal dawa yaxna bo boxé ke du japp benen tank bi waye benen tank bi kassa lañu japp dama sa yoon wala duma ko yégué dédé bu ko agalé ken du agalé japp su tank dama man ay ñoo nga jité ba dégg man dama xamul man nit la yoon wala ko la yoon dama wo dohi legi saana nako guudé sama kol bu jeex la ande billahi yalla wer bi suma deewe double aljanna lay am sabu de ma muñ d'accord te ma muñ
muñna wa d'accord yow mëno bay sa kër né bay sa kër bay ñew bu ci kër jaal bëgg la jaxassé magdu dul bay ni tali hé bo mo waxaté magdu dul ma sabañ la la ah sabañ sabañ kon sabañante lay doon sabañante lay doon dama né nga bayyi wax ay way ngang tuti ma wat la do mi jamm xolal mbeuk mu te mo bénessé yow jamm ko ni la dama lay ñuus ma ñuus ñuus dama lay ñaf ñuus ñaf xamal kon ay ko kadi la sap ki dama koy ñuus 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 wax na la man dama jollu wat ni rek walay lek nak man bon suma amone crocodile rek ah bo señ jaga sek ko yalla may la waye pul bi xamanteni fas fasu tour xatax mu nugo yow gamal yalla yak nga flot trop heure bo xeyama yakana nga gënam jom dekat ci gëna ñak pul kaw lo té do lo yalla saw kat lal bi saw kat lal bi kumu andam yakamte wuma amna jot jabar lajul dom joy duñ jël duñ daj dox du ko andu lo yas amna jot fi lay tok racc ni bejob je duma ci débat cheikh rek dina ma wax lu leer am nga gel yow am nga gel non man na xam nga jabu man yakuma fayda ci mbeel mbeel mom dafa yeb ñep man man fayda wu bakale bu ñe di tera melé sama kaw man ko jaxaj dégagé ko mu leer dégagé wa man bu fekke ñun ñaar dañuy and ku ci nek lila met lila met ci yow nga wax ko kon ñun ñaar duñ dem man chaque jour dama lay wo téléphone bi sa téléphone bi di sonné rek nan ma vul voter até la wul wakal de vul voter até la wul wakal eh damay fabéré sa mam la la wax yow ma ngi séral ngay jëm di yëkëti xolal rendi la fi nga tok jël delu jël def ko trieuse genna dox sama dox def mako muy mais gis nga degluma eh so mu maytul fi la lay japp dama lay dur ba nga nem ben baat bok wa fi la lay dur ba nga nem ah man lañu waja fal nak xawma nak yeng kam yegoko rek lel ngay yam te bis bima falé kep kuy moy yalla dang may abal ngay ne ma ñaaw la miñ man yeug yeega jeex jot ci quartier bi dor yow di nga yeexa jot ci quartier bi kan gabak si kuy gabak si golu egypte yow wax ak yow taxaw wax ak yow sax way sama gabak si gabak sa tan bu bax gabak si Saleté, femme dégueulasse. Il te peut te tuer. Mais non. Monsieur, la ilaha illallah. Mais qui est la personne qui conseille cette jeune fille? Ma mère, voyons. Ta mère. Là, regarde-la avec son jean déchiré. Tim, fille. Yopal xolal Almay ñoo doon guerre ak Libye hein Almay jekku Libye xol dina xaw ray ben pa Libye jek jek dani mbokk Libye xolal nana dedelu dana dedel banu dedelu ala ñu ray bam jeex xol pa bi jek jek rek dani dedel mom ni sunu sul babbi ci suuf ben Almay nand ko ñew sol ay dal diko kedd ci kanam ak pa bi jek jek mënu tuko muñ muni beureut ne ko aw la ma tamo o tapu mala kedd rek da xamante kedd ñi ci def o tapu ma mani guerre amul tamo la wax deug cité ba jeun cité wa sa deug deug lu ma wax la ben wala ay dama lay gagne ni fa tank mo wax la ben affaire dang may deug lu ma wax la est ce que amay deugou bax gis nga sa profession bi ngay jaay mo ne ci sama carte d'identité man dama retraité fen ak 40 rek mala ko dakk fouf dama ko man bañ ambo sama ci keur gi lu leer la lay wax lol promotion jogal feek sa beuti xonx yi nga mali nan ko te leewal la wax wa baye sama yere wa man nako baye